Hello Gambian people, namon ngeen ma way ma len raw man ay dessam damay ñew bi banjul inshallah rabbi man ak sama band pour fêter ci ak yeen trophée Kora Awards bi nga xamanteni mom la gagné bir Abidjan ñu fêter ko Dakar légui nak dama koy jël andil len ko spécialement bir banjul le 29 mars inshallah ñi ngi Paradise Hotel soirée de gala la ñu ñep sañ say ñew bi Paradise Hotel ñu fêter trophée Kora Awards le 30 mars inshallah ñu ngi bir Dream Park fofu nak concert la amul tok amul taxaw rek ñu def concert bi ba set ci inshallah lay man ak papa ndjay ciopet ñoo ñoo bir Gambie pour bégal leen mais nak trophée Kora Awards bi dañ ko jël tek ko ci loxo ki nga xamanteni mom mo yoré Gambie muy le président Eddy Yaya Jammeh ñu ko jël trophée bi tek ko ci loxom soirée bi nak ñi ngi ci and ak association bi nga xamanteni ñom ñoo yoro lepp luy défar ay tali lepp luy yoré tali ci bir bandou bu ko kenn raté parce que soirée la bo xamanteni dinañ fété ci Kora Awards indalé ko man ak papa ndjay ciopet ñu tass Gambie donc bu ko kenn raté parce que dafa nara neex.